nun gaay dëkk ak Sëriñ Tuubaa ci biir dëkk bi Lansaari kon buñ nu yóbbul lenn muj gaa ngi yónneen ba kat fu mu geesoo gis sëriñ bi mu teew ci ak wetam gaay yónneen baa ngi gaayaa ngi Seex Bamba kat nee na doo gis kenn man ko ci toolum Yàlla bi alxuraan jëwrit jumat jaa ngi Lansaari ñooy ñun ñi am kër fii te gan ñi di ñëw yónneen ba wax na li war ci ngan hadis baa ngi man kaana yuuminu kon gan ñi nu leen di teral yónneen ba lii lanu wax toppal ndigal laa ngi nan wàcc sun lali jox leen toggi ñam joxe xiif di kaf di ree belli moo gan bernde mbég maa ngi woykat ba nee na lu gan gi maandu maandu du tee buy dem di nettali lam gis mooy tuxas waa ngi yaatal ko tal ko hiteelal gan gi lam yitewoo teyit balaa xaajo leen nit faj ko ndam laa ngi sagan bu ak seeni moom daa sonn nang ko wutal fu yaamu soonu fa yow féexal ko sas waa ngi gan dee ko jox soow te bul koy soow te bul ñagasal saxar kanam kon bu ñibbee naw la yëf yaa ngi bul lekk it di ko boole ki mu yoy xamuleen bu dee borom kersa day suur lor juréy jaa ngi bul gëdd bul xaste bul dóor doon te day gone sax ci teewu gan gi dafay yuqat lu ñaaw laa ngi te bul njëkkanteeg sa gan gi sangu baak suku ba gan mënta génn di xaaraan ne ko ndab laa ngi sa gan itam mënta sangoo fenn fu dul fam dal bu leen di rangloo ne ko dus baa ngi daa am ñetti raayu mbooleem gan ñi ñépp ragal rang raggu rang raxasoog rang xaajo raayaa ngi gan goo ko def dana gàddaay dootu jaar fa sa kër min gan mu gedd la gàccaa ngoogu kersaa ngi daa am yetti miim yu mbooleem gan ñi sopp itam bul merta bum marta yim nay maare miim yaa ngi gan goo ko def bu sañoon màggal gi weer wu ne sax lay am mu del si dalaat fam dal lu jaglaa ngi